ñoo am vernis bi lan lay jëriñ et cetera lan moo tax ñu koy raboter lan moo tax ñu koy papier lan moo tax ñuy def colle blanche et cetera lan moo tax fii dañoo war a visser war ñu daaj pont lépp nga koy leeral di waxtaan tibu bant yi am bant yi nga xam ne boo defee meuble mën na durer 50 ans wala 100 ans bant yoo xam ne boo defee meuble peut-être 10 ans mu yàqu loolu yëpp nga koy jàngale mu leer nañ ñi lay suivre bis bu ñu soxlawee meuble yooyu yow la ñuy contacter léegi nag dina am loo xam tam tips bu ma leen di jox la dinaa ko wax ci fin vidéo bi parce que ñu bëri des fois bu ñuy jàngale ci internet dañuy téye xam-xam bi dañuy jàngale lenn li téye li ci ëpp solo ñu téye ko boo xoolee même ñuy joxe ay ñaan ñaari des fois ñu jox la benn tournée la da ngay weer de lii mais fekk loolu am na beneen boo ko jeexalee am na ñaan boo war a ñaan duñu la ko jox voilà parce que dañuy bëgg après nga ñëw si ñoom des fois wala ñu junj benn affaire loolu da ko soxla nag il faut nga woñ téléphone comprendre nga parce que duñ joxe lépp daa am lu ñuy sóoraale dinañ la wax nag ci fin vidéo bi yooyu nan la lay bañ a dalee ak lan moo ci nekk comme avantage nga bañ a téye di joxe lan moo ci nekk comme avantage léegi nag boo jógee ci menuiserie yi mën nga ko indi ci koo xam ne par exemple réparateur du télé la yow am nga atelier bu ñu réparer télé toog nga fii par exemple tey maanaam 2 mois benn nit indiwul télé ne daa paan comprendre nga affaire yi commencé dëgër yaa ngi sa smartphone am nga connexion internet nga commencé télé yi fa nekk noonu dèjà nga xamante ne dañoo paan nga leen koo commencé di leen réparer par di expliquer wàlle réparation yi problème yi am ci télé yi nga koy expliquer lan moo tax télé yi di paan maanaam boo dèjà nga commencé boo amee sa télé entretien bi nga si war a def ba du gaaw a paan courant bi nan nga ko war a branché ci courant yent bu courant doole courant bi nan la war a mel régulateur da ko waru ko am tension yi li muy yéeg di wàcc nan la nit ki di mën a jouer ba tension yooyu du lakk ay appareil lan ci appareil bi moo gën a sensible moo pour muy lakk nan ngay def ba du lakk et cetera yooyu nga koy joxe comme ay tips ba pare wane ku sa télé panne yow yor nga écran LED écran bi jékki-jékki nag image yi di def ay rëdd nan nga koy réparer nga wane fi ngay démonter télé bi ni ngay dindee couche papier yi nekk si biir ni ngay dindee toile yi ni ngay dindee li nga xam ne mooy lumière LED yi nekk si biir barrette yi ni nga koy defaree ni nga koy réparer ni ngay jënd yeneen place ko fa et cetera nga wane ko A ba Z ba nga xamante ne Samba Ndiaye tey bu téléem paaneen mën na suivre sa tutoriel dem defar téléem voilà xam naa di nga ne non loolu boo koy def kon gars est-ce que dinañ ñëw dinaa la wax lu tax ci fin vidéo bi voilà loolu boo koy def di ko dugal biir YouTube wala TikTok di nga mën a monétiser après chaîne bi soo amee conditions yi tax nga mën a monétiser nga am source de revenu direct brut bu jóge internet en même temps tamit clients yi ko soxla yi am seen télé mu paan yow gis nañ la li ngay def ñu xam ne lii professionnalisme kii dafa maîtriser li muy def parce que pièce bu mu laal dina la wax pièce bi lan mooy rôle am ci télé pièce bu mu laal dina la wax lan lay jëriñ lan lay bañ lan la bëgg comprendre nga voilà ak la muy servir ak tax ñu def ko fi kooku di nga xam ne kii dafa maîtriser électronique comprendre nga yow sa télé bu paanee di nga ko mën a jëm jox mu réparer la di nga gis clients yi commencé ni ñëw voilà loolu c'est très important maîtriser nga benn langue jàng ba def université par exemple tey nga génn comme